mbokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci suba ak alxamis ci di ñaan yàlla bu defal ñu bëccëgu jàmm te nangul ñu suñu jàmm yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit sàmmal ñu suñu imaan ba mu bañ a yàqu ba bu ñu demee mu mën a kontaan ci ñun moom suñu boroom. yóbbalu tey bi macha allah dafay wax jom solo dafa wax nii xuliqnaa min turaabin wa mashaynaa fawqa turaabi wa sanaudu jamian taxta turaabi mu ni laa axada afdala min axadin illa bi taqwa allahuma jaalna min ibadika almuttaqin aka jara bàyyi xel dafay wax ni dafa bëgg rek nit xam boppam te réglé yenn saa yi nit yóbbu boppam foo xam ne yeggu fa dal lay jay ba nga yegg fa wala sa folie de grandeur yi yóbbu la foo xamante ni yow xam nga ni yeggoo fa mu lay wax ni la teeyal nag ñëpp a yem ñun ñëpp dañoo bind ci suuf doore ci suñu maam aadama ñu ngi ko binde ci ban booba ñun so lañu sokk ko ñun ñëpp kon ñun ñëpp a yem nit ñëpp a yem ñun ñëpp ci suuf lañ ñu bind mu ne dañuy doxit ci kaw suuf si rek de mënuñoo dox feneen moo tax yàlla ni la booy dox wala tamshi fil ardi marahan bul dox ci kaw suuf si di tiitaru ndax innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibala toolan ni la mënoo fexe ba dox a dox ba bënn suuf si ndax sa doole waaye mënoo sut montagne kon teeyal te xam ni nit dong nga ngay dox ci kaw suuf si di dox bu dal bañ fee ne di tiitaru mu ne it wa sanaudu jamian taxta turaabi te nag mujj gi nag terminus ba mooy ñun ñëpp ci suuf la ñuy dellu moo tax nit ki bu ñu ko dencee ba pare da ngay dégg ñun ha minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra loolu la ñuy jàng mooy ñun ñëpp ci suuf lañ ñu binde woon ci suuf lañ ñu delloo te si lañ ñuy génnewaat ëllëg bu ñuy taxawi ci suñu kanamu borom kon wax dëgg yàlla nit ñëpp a yem mënuñoo weesu nit kon bu fekkente ne ci suuf lañ ñu binde ci suuf si la ñuy dox ci lañ ñuy delloo kon kay ngëneel amu fi bu fekkente ni ngëneel nag dina am nu muy amee mu ni laa ahada mu ni amul kenn kuy gën kenn ci ñun lu dul ni ngëneel googu taqwallah ragal yàlla moo la koy may moo tax yàlla ne inna akramakum inda allahi atqaakum ku jàpp ni yaa gën na nga xool ndax am nga ragal yàlla boo amul ragal yàlla xamal ni gënoo kenn kon leneen taxul kenn di gën kenn moo tax da ngay dégg kuy tiitaru naan man da ci yax bu rëy laa bokk ma wax ni yax bu rëy jëf ju rëy ko gën toog naan yax bu rëy laa bokk jëf ju rëy moo ko ëpp solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan wa man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu ku sàggan ba sa jëf tardeel la askan wa nga bokk dootu la mën a gaawe kon tiitaroo askan tiitaroo jëf ju baax moo ko gën mu ni kon lu jar a bàyyi xel la lu am solo la macha allah mu ne allahuma jaalna min ibadika almuttaqin yow suñu boroom subhanahu wa taala yàlla nag ñu boole ci sa jaam yi nga xamante ni ñu ragal yàlla yi lañ loolu mooy ñaan bu ndaw bu am solo yàlla nag ñu boole ci sa jaam yi la ragal yàlla nañ ko suñu boroom defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo émission bi di réinsertion sociale mbokk mi balaa dara ñu ngi gërëm sant oustaz Abdoulaye Gaye di wax ku nekk si yéen rek xam ngeen ne ñu ngi si mois de juin mbokk mi xam nga ne tàngaay bi ni nga koy yëgee boo amee climatiseur métti na soo amee ventilateur yi tamit métti na soo amee ndox mu sedd yi tamit métti na mbokk mi ndax xam nga ne mala yi nga xamante ne ni yàlla buur bi moom moo leen sàkk moment bi ñu nekk nii am na si ñu gane si àddina bis demee ay picc yoo xamante ne ni wala ay njagaremb wala ay mbak wala yooyu nga xamante ne ni tàngooru daaw bi fekku leen fi donc ñoom habitué wuñu di dund si tàngoor bu mënee nekk foo mënti nekk boo mënee ut pot nga teg fa def sa ndox pour suñu ñëwee ñu mën di si jëriñoo loolu ay ngëneeli kese moom moo si nekk boo mënee sax boole sa tibbub dugub di leen ko sottil saa yi su nekk ba léegi rek dafay gën a baax tey nag ñu ngi waxtaan si ngëneel maa la gën rëylu ngandalu di dox di tëb di dal si kaw suuf xam nga àddina ak ay harmonieem àddina saa yi su nekk ku si nekk si ñun bu la yàlla dimbalee war ngay toog boo toogee nga wax alhamdulilahi rabil alamin ala kulli haal alhamdulilahi lazi alhamdulilah ahlu man axew lan moo tax parce que yàlla buur bi nga xamante ne ni teg na àddina ak ni nga xamante ne ni mooy schéma bi mu ko defaree mu jël yi nga xamante ne ni ñoom la ko mooñaale bàyyi leen ak yooyu muy ñannaaw yeeg yeneen yooyu yëpp ñuy daje ci kaw suuf ñuy mën di nekk ci benn sujet di se débattre ñu mën di nekk ci lenn di ko critiquer ñu mën di nekk ce sont les harmonies de la vie les bonheurs de la vie maanaam neex-neexi àddina
moo mel noonu parce que yàlla moo dogal nit mën a xool nit gis si moom dara di ko sikkal wala gis nit di ko nawee na nga xamante ne ni noonu la bindoo donc loolu yëpp si àddina la yam imaginel bu àddina meloon comme ni ñu ko bëggee kenn du wax kenn dara kenn du critiquer kenn du ngandalu kenn du rëy ñu ñëpp ñu bokk yam donc suñu dee wax ni pour wax bi ñuy wax ni dañuy wax au fond de nous ñu accepter ne àddina ni mu mel ni noonu la mën a mel bu meloon neneen yàlla noonu la koy bindee mais yàlla ni mu ko bindee nii noonu la ko def point barre ñu yem foofu waaye bu boobaa wax ji dafay gàtt lool mais boo xoolee ba si biir pour nga bëgg a noppala ko si yu bëree bëri nit ki ni mu mel nit ki ni muy xoolee parce que doomu aadama bi sañu yaakaar ne moom moo gën nit ki xam nga loolu problème gënu ko garaaw ñu ngi profité si occasion bi di leen jaale famille Ndioufène yëpp ki nga xamante ne ni moom mooy Ndeye Gnilane mbokk mi kii la ñuy jaale ñu continuer si débat bi. comme ni ngeen ko gisee nii Gnilane bii nii elle est disparue à la fleur de l'âge ndeysaan kon yu ni mel am Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ñu wax ngën ji mbindeef jiitu fi ñëpp yàgg fi ñëpp ñu gis ne dem na nga dégg ñu bari ay boroomi alal ay boroomi xam-xam ay boroomi ñu dem bàyyi fi donc nga gis nit ba léegi muy tëb di daal di bonde kooku nature am noonu la kooku mënuñu ko changer ngay gis nit muy tabaxu rek la xuy fëgg dënnam kooku mënuñu ko changer kooku mënoo wax ba moom noonu nga xamante ne nii moom la ñu programmé woon pour dundam mu changé loolu nag daf ñuy jëriñ pour ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñooy xool di gis ne kii ni mu mel nii doy na waar kii melokaanam bii doy na waar kooku yàlla ñun lay waxal si moom maanaam yàlla day jël benn jëmm teg ko yow ngay xool jëmm jooju noonu di si jëriñu di si xool kooku bàkkaar topp ko dara topp ko dama ne kii di taxaw ñëpp di ko gis muy jël xaalis di ko baatere lañ koy wax wala nga gis nit mu taxaw romb ay nit du leen faale kooku bàkkaar topp ko kooku amul bàkkaar kooku bàyyi ma la maa ngi lay wax lu yéeme kooku mënul weesu lu dul bàyyi ma parce que bàyyi ma boobu noonu yàlla daf la kaa tegal si format wu nit mu yor jëmmi nit ngir ngay jàng si moom jàng bi ngay jàng si moom mooy tax nga bañ a beew nga bañ a mel ni moom parce que moom dem na si ay rob si rob la jóge bu jógee am na kuy dee gis na bu doon loolu moo koy yéem ni muy doxale du ko doxale mais boo gisee mu mel ni mu mel parce que moom mission pour loolu la pour ñun ñuy xool di yéemu si nit kuy gis lii di xew bés ak bés ba pare moom mu di dikk ne moom doxalin bii lay yor doxalin bu négatif bii lay yor loo xamante ne ni bu ko nit gisee nañ jéem ngay gis doomu aadama wala ngay dégg saa yu su nekk nga ne doomu aadama daf koy melakaanoo xam nga loolu waratul yéem kenn donc ce sont les harmonies de la vie les bonheurs de la vie jàngukaayu àddina moom moo nekk noonu les leçons de la vie xam nga ndaxte àddina kat benn école la école de la rue école de la vie xam nga yooyu ñuy jàng noonu pour bañ a mel ni nit ñooñu noonu mu di ñu jëriñ lool si àddina donc ñu di si bàyyi xel ñooñu noonu alhamdulilah bi ñu yàlla tegalee nit ñu mel noonu parce que boo desee xam ne man sax oustaz d'accord ma si taxawaa tax na nga gën nit ki daal na Chérif Ousseynou Laye doon waxe rek bu la nit ki waxee maa la gën nekk man de maam Adama maam Awa ñoom ñooy sama maam yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu si barkeem Chérif Ousseynou loolu la daan wax maam Adama maam Awa ñoom ñooy sama maam si ñoom laa soxee ko donc amul ku gën nit amul donc ngëneel nag boo demee ba di ko xalaat c'est parce que yow yaa ngi ñàkk jox li nga xamante ne nii mooy cër mala yi boo joxee cër mala yi njanaaw li yàlla saako suuf see lu nekk nga yéemu si loolu waxuma la sax ngay xalaat ne sax yow dangaa war a gis sa moroomu doomu aadama comme yow mu yooyoon jékki saa am yaram mu nekkoon man yu jékki saa nekk lumbu dere jékki saa ba nga dégg ñu ne tàgge nañ ko léegi denc nañ ko léegi yow nga ànd si ñu ko tuuri ji woon wala ñu ko suuli ji woon nga ñëwaat nekkaat di fëgg sa dëna di rëylu di ngandalu di kii donc ñooñu waruñ ñu impressionné benn yoon waruñ ñu jaaxal benn yoon donc képp ku nga xamante ne ni internetu Alxaybu TV képp ku nga xamante ne ni yaa ngi safoo émission bii di réinsertion sociale
si rëy rëylu si nganda ngandaloo si fëgg sa dënn si di dox di yaakaar ne yaa gën nit parce que da nga am sax taxawaa mooy ragal yàlla ne la wóor ne yaa ngi nax sa bopp. ñun li ñu njëkk jàng si njàngalem civisme respecté nit mooy bul rëy rëylu si kaw suuf di dox di bondé di tëb si kaw suuf entre guillemets man ngay tëb di bondé di nga doo kii di lii di nii mais nag war nga xam ne kenn gënul kenn. donc trafiquant de personnalité nag dafay am na benn waay boo xamante ne ni dafa ne ma nit bu ñoddee lu rëy dafay am lu rëy parce que mus nay dem si mbooloo sol benn déchiré papam ne ko fii nga jëm ab juddu yére moo fa ëpp njëriñ ab juddu. waa léeg-léeg da ngay dem foo xamante ne ni impérativement da nga war a sol dara maay doomu diw ak maay magi diw ak rakku diw loolu génn la si quoi sa dara ju mag ji ngay sol noonu moom moo lay dimbali moom mooy tax boo demee ñu naw la judd ba nga bokk ak yooyu yëpp moo tax ñenn ñi peut-être di doxale nee nañu pour au moins changer seen charme si seen vie am lu ñu yokk def ko seen àddina voilà ñooñu mën na leen a jéggal seen loolu noonu waaye ñoom buñ tëddee seenam nekk dinañ xam ne kenn gënu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.